alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki amee internet bu association an taxawu ñu wéradi TV mbokki Facebook mbokki TikTok mbokk yi nga xamante ni ay sénégalais lañ te nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew ak fu ñu mënti nekk Baye Pape Niang di leen nuyu di jiite association an taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax waaye créé assistance sociale bu AATGW social ñuy dox ci ndimbal ak yërmande def te yàlla rek tax soxna si ñu toogal di sunu premier cas bi nga xamante ni sunu boroom làq na ci biiram ñetti tut tànk te wax dëgg yàlla mu daj ci coono yoo xamante ni nii ak ñàkk gu tar jafe-jafe àdduna dem bay am problème mu ordonnance yàlla sunu borom boole nu ak moom ba nu xamanteeg moom yaakaar naa ne bi ñu xamanteeg moom ak léegi réccuwu ko ndax ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy Zaynab jàpp na ci bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Seydina Mohamed Amar jàpp na ci ki nga xam ni mooy Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina jàpp na ci bonne volonté yi jàpp nañ ci ba fi mu toll nii li ñu doon ragal ci tàmbali ga ni ko woon kat boo amul taxawu bu mat sëkk boo moytuwul sa doom yi bu nu juddoo dina am ñoo xamante ni dinañ kole waaye yàlla suñu borom di ko suturaal boole ñu ak moom ñu di ko accompagner mu respecté lool analyse yi ak écho yi respecté lool rendez-vous yu hôpital ba bi nga xamante ni baare nañ ko ni ko nag toogal léegi déglu tey jii ñu ni ko dinañ ñu woo ko téléphone ni ko àllarba da ngay ñëw ndax lu metti metti dinañ la defal li nga xamante ni moom moo di césarienne ngir sauver la yow ci sa wàllu bopp sauver sa njaboot gi te gis naa ni yéen ñi nga xamante ni yéen a ca tàmbali woon jàpp wax dëgg yàlla ñu den woowaat ci ndimbal ak yërmande ba ñu mën ko accompagner ba mu am tout tànk ba ñu mën ko accompagner ba tuddal ko njabootam googu noonu yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal ñu seq ak moom waxtaan bu ndaw ginnaaw si loolu soxna si na nga def. maa ngi fi. mbaa yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. mu mel ni keroog biñ fiy ñëw ci suuf lañ la fekkoon waaye tey mu mel ni yaa ngi ci kaw. maa ngi ci kaw kay damaa kontaan lool. lu la yóbbu ci kaw. yaa ma yóbbu ci kaw di damaa kontaan lool damaa kontaan ba xamatuma la may def nag damaa kontaan lool. yàlla na leen yàlla fay ndax yaa ma dimbali lii moom mënuma kaa wax sax ndax dama kontaan ba xamatuma lu may def yàlla na la yàlla fay. yàlla na la yàlla fay kon bu ko waxee rek ñaan gi dañ koy jëlaat jébbalaat leen ko yéen di leen wax ni yàlla na leen yàlla fay di leen fàttali ni jëli guñ doon jëli lalam bii nii ci la ñu yàlla suñu borom tegee woon nattu ba ñu accidenté ci woon suñu loxo bi damm wax dëgg yàlla te tey jii nii yàlla defal nañu tawféex loxo bi wér na tabax bi dindi nañ ko waaye nag ba léegi moom mettit wi moom fu ko waay nattu weesu na ko waaye ndax dafa war a tax ñu toog du ñu toog du ñu bàyyi jamono bu nekk ñu ngi ci liggéey bi yàlla bi ñu bari ni ma sëñ Pape lan moo tax léegi gisatuñ vidéo sociale yi man leen du woon dara février non stop bi nga xamante ni créé woon nañ ko jëm ci malade mental yi lu tolloog weeru yàlla dem fi ba Tambacounda fu nekk ñu dem fa di liggéeyal yàlla suñu borom loolu dong mooy li nga xamante ni moom moo ko waraloon waaye ginnaaw février bi nag dañuy delluwaat ci liggéey bi comme niñ ci delloo woon ni ma doon ànd ak Baye Sawru doon ànd ak sëñ Fallou Diouf doon ànd ak yaa Adama Sène doon ànd ak ñoom Baye Wuri doon ànd ak ñoom Baye Assène doon ànd ak ñoom Samba doon ànd ak gars yi may àndal ci cas social bi kon ubbi leen cas yi borom poos yi ubbi seen i armoire ubbi banque yi ngir ñu dimbali jaami yàlla yi ndax jot na ginnaaw si loolu keroog bi nga xamante ni ñu ngi fi ñëw indi la lal bi jënd mat laa teg ci sa borom kër bi mu ñëwee nan la ko gisee. daa kontaan lool bu mu ñëwee daa kontaan ba jooy ndax kontaan bi moom mënu kaa wax sax billaay daa kontaanoon lool mu ne ma lii moom yàlla rek moo ko mën a fay ma ne ko waa dëgg la. fàttali ñu sa borom kër lan lay liggéey. day yenu pàkk ba. mu mel ni taxawaay bi nga xamante ni moom lañ la war a taxawu ndax taxawu nañ la taxawaay bi nga xamante ni moom nga soxla woon. waaw taxaw ngeen lool lu ma soxla woon yëpp def ngeen ko nag instant nii moom dara jafe-jafe dara yoruma ko ndax li ngeen ma defar ni dama kontaan ba xamatuma lu may def ndax lii moom mënuma ko woon def yéen rek yéen a ma ko mën a defar yéen a ma dimbali. mais tey jii nii ñaata tuut tànk nga yor ñaata doom nga am naa ñaar doom. tey jii ñaari doom ak yow sa jëkkër
yàlla dogal ngay xaar ñetti doom ñooñu buñ ñëwee mbaa di ngeen xaj ci néeg bi. ah loolu moom yàlla tamit dina ñëw de ndax yàlla la yàlla moo ko fi indi dina ma dimbali tamit. est-ce que jotul tey ngeen ut beneen néeg bu mag bu yaatu lépp loo xamante ni war na ci néegub jigéen mu am ci. waaw ñu amoon loolu kay dinañu arranger lool waaye yàlla rek xam nga rek yàlla rek tamit lu mu def rek noonu la. instant bii ñu jëm ci nag wax dëgg yàlla cappaandaw gi mujjantal gi hôpital wax la ni la àllarba ngay ñëw pour ñu téye la biñ la ko waxee lan nga yëg. depuis buñ ma ko waxee sax mënumaa lekk sax ndax sama yaram bi yépp xaw ma sax nu ma mel sama yaram bi daan nooy mënumaa dara maa ngi toog rek di xool depuis bu ma woowee fii si suba si ñu wax ma ko sama yaram bi daan nooy xamatuma lu may def depuis suba ba léegi maa ngi tëdd fii. mu mel ni césarienne bi nga xamante ni moom lañ ko war a defal xaalis bu bari la ndax jotoon ngaa xam ñaata la. nee nañ ma bu ma demee ma laaj leen ñu ne ma déedéet ñun moom mënuñu kaa wax ndax xamuñu ba xam dina waaye lu ndaw moom mun ngaa yore 200 000 boo ñëwee luñ lay wax rek jëndal lii nga jënd buñ la nee jëndal lii nga jënd ndax mënuñu wax demal nga jënd fekk yoroo nga ne da ngay dem sa néeg nga dem xoole ji loolu mënul nekk. mu ne lu ndaw moom da nga war a yore 200 000 boo yore luñ la wax jëndal rek nga jënd luñ la wax jëndal rek nga jënd ndax am na lu ñuy jënd foofu yu bëri ma ne leen waaw ma delluwaat. bi nga tàmbalee sëy ak léegi ndax mës naa césarienne. déedéet. biñ la ko waxee tiito. tiit naa kay. noo ko dundee. moo ko dundee xanaa yàlla dong dama noppi rek ndax boo waxee dañ lay ne dof nga waaye boo waxul moom dangay noppi rek. noonu laa mel de dama noppi dañuy ne dangaa feebar man ko déedéet feebaruma dañ may laaj fii ndax xam nga rek ku bëri wax moom bu noppee rek dañ koy laaj lan la ne leen dara ne leen du dara dama noppi rek. fekk na li ngay noppi am na lu bëri loo xamante ni mënuma kaa wax de ndax boo koy wax sax buñ ko doon nettali sax buñ la doon fajal sax nga nettali ko waaye du la fajal looy nettali moo tax ma noppi de moo tax. nee na moo tax ma noppi moo tax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy déglu te xam li muy dund ngeen jàppale ko comme ni ngeen ko jàppalee woon te jëmmi yàlla rek tax ndax wax dëgg yàlla lépp li ngeen ma jox mu jëm ci moom jox naa ko ba mu jeex tàkk ba jël sama ñaq bopp defaat ko ci te yàlla rek tax te it du ci wéet du ma ci wéet te gëm naa ni yéen ñi may seetaan du ngeen ci wéet am na sunu benn yaay ju baax bu nekk Dakar xam naa ne bu déggee li may wax dina xam ne moom kàddu gi nee na ma sëñ Pape jël ko nga indi ko Dakar ñu téye ko foofu du fay dara waaye comme fii lañ ko traité ba yëg si fii nañ fa àggalee rek te xaar yàlla ñaan yàlla suñu borom muccal ko te may ko oom yu sedd guy dégg ngeen ko ñeent fukki junni lañ ne ko lu mu gàtt na nga ko yor waaye xam naa ni sax mën na koo ëpp ndax bis bu yàlla dogalee may ko oom yu sedd guy su boobaa doomam yooyu ñaan nañu yàlla tuddal leen comme fi ñu jaar ak képp koo xamante ni mës nañ fa jaar ak moom mu nekk xale nekk koo xamante ni ku bëgg jëkkëram la ku nangoo muñ la ku ragal yàlla la wax dëgg yàlla confiance bi nga xamante ni am na ko rek tey am na ñum doon da nga leen di gis ñuy onk di direeku di jooy di wone lu nekk waaye nga gis ko mu ànd ak courage te tey ku ñeme dañu laa déey te tey ji yéen ñi nga xamante ni yéen a koy ñaanal yéen a tax tey mu am fit am confiance wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm tey lan ngay waxaat bonne volonté yi nga xamante ni ñoo la jàppale woon ba nga yegg si fii lan nga leen di waxaat pour ñu jàppaat ci te yàlla tax. lu ñu defoon moom kontaan naa lool ndax lu ñu def moom nu ma kontaanee moom mënu ma leen kaa wax sax ndax damaa kontaan lool lii moom buñ ma jàppalee moom ba lii paase moom man de mënu ma leen wax dara te mënu ma leen fay yàlla dong la yàlla moo leen mun a fay damaa kontaan lool ndax lii moom xaw ma sax lu may wax ndax lii moom kenn mënu ma kaa dimbali woon ndax damaa jeexale lool ma ne ko lii moom nu may def ba sama tante bii jug di ma taxawal man ma naa la dimbale ndax xamoo li ngay def ma ne ko man kay xaw ma lu may def fan laa jëm ma ne ko ma demee hôpital ñu ne ma nangam te yoruma dara lu may def xanaa ma toog rek ma xaar yàlla ko dëgg la loolu la am. kon gars yi jàppale leen ko te jëmmi yàlla rek tax
ndax jàppoon ngeen ci ba mu yegg si fii kon gëm naa ne li ci des moo gën a metti moo gën a tar moo gën a tiis li nga xamante ne loolu la ñu weesu kon na ngeen ci gën a jàpp te jëm yàlla rek tax ku la bëgg a jàppale fan la mën a jaar pour mën laa jàppale. na jaar si loxo Pape Niang mu jàppale ma bu baax ndax luñ la jox dig ma ko jox saay bu ma la woowee lu guddi wala lu daal lu teel bu heure bu ma la woowee dig ma tontu buñ la jaaralee sa loxo dinaa ko jot. ayca tante ji day ñëw yëkkati ay kaddu mu nekk ay kaddu yu am solo moom mi nga xamante ni moo ko accompagner di ko jàppale lu mu waroon a def tey jii moom moo koy defal mu mel ni sœur bu mu bokkal ndey ak baay te ay dëkkandoo lañ moom it mu nekk ci ay jafe-jafe yu tar waaye mu denc jafe-jafeem yooyu ngir suturaal ko sauver ko bis bi ñu war a waxee jafe-jafeem yegg seegul buñ ca yeggee di ngeen xam ni ki doon jàppale soxna si moom ndekete moo ko gën a sonn. taxawaay bi ma gis taxawaay bu rafet la taxawaay jullit ñun nag amuñu dara lu ñu leen mën a fay bu dul di leen sant di leen gërëm ndax buñ leen gisul woon xamuñu fu ñu jëm ñu bindal la ordonnance mënoo kaa jënd ñu defal la écho mënoo kaa jënd analyse mënoo kaa jënd xam nga ne loolu lu ko gën a metti ci jigéenu wérut amul toogoon nañ fi suñu rendez-vous passé def nañu lu ne mënuñoo fexe bañ dem yow mi Pape Niang yaa ñu dimbali te yàlla rek tax yàlla na la yàlla fay ñi ko jàppale tamit yàlla na leen yàlla fay yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. tey jii bi nga xamante ni jox nañ ko rendez-vous ni ko dafa war a ñëw nag ñu defal ko li nga xam ne moom moo di césarienne bi dañu laaj ko ni ko gën ngaa néew war naa mën a indi ñeent fukki junni lan ngay wax bonne volonté yi ngir ñu mën ko jàppale pour mën a sauver njabootam ji te yàlla tax. man de li may wax ak bonne volonté yi ñu gën ñoo jàppale nañ ñu nag lool damaa bëgg nag ñu gën cee jàpp ndax fi ne nii taxawu na nag dëgg ñu gën cee jàpp te yàlla tax yàlla rek tax kii moom ku ko jàppale yàlla na ko yàlla fay yàlla dina ko fay ndax jigéenu wérut nga làkk loo xamante ne xamoo lu nekk ci yow yàlla doo nga ko xam ku ko suturaal jàppale ko génne ko ci situation bii yàlla na ko yàlla suturaal yàlla na ko yàlla jàppale yàlla bu mu am jafe-jafe àddina waaw loolu laay ñaan bonne volonté yi. di santaat yàlla suñu borom ginnaaw bi nga xamante ni defal nañu ko ci làkk bi mu dégg defal ñu ko ci làkk bi ñu dégg di jaajëfal bu baax soxna Zeynab nekk fële ci diwaanu bitim réew moom mi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk làkk muy yaatal liggéey bi di sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi nga yaatal ko ndax kat suba la altine talaata àllarba ci topp te ñetti fan wax dëgg yàlla xéewal googu noonu war naa mën a mat ba des te gëm naa ni borom xol yu laab yi danañ ci jàpp ba mu mat te jëmm yàlla rek tax mu mel ni keroog bi ñu fi mujj am na kàddu ñu ko fi bàyyiloon joxoon nañ ko tuuti xéewal ni ko dañoo bëggoon nga jënd ci ginaar ndax jotoon ngaa jënd ginaar. waaw jotoon naa jënd ginaar kay jëndoon naa ginaar fan yooyu yëpp loolu laa doon lekk depuis keroog lekk nga ginaar wala. déedéet depuis xaalis bi jeex moom damaa noppaleeku rek. yow da ngaa war di lekk ginaar de ndax yow fi mu toll nii mooy loolu. waaw yàlla rek. waaye ba léegi. ayca dégg nga nee na depuis keroog la gëj a lekk ginaar tey nag day lekk ginaar ak xale yi ak sunu xarit bi nga xamante ni mi ngi ca waar wa wax dëgg yàlla liggéeyam metti lool te fay gi néew waaye mu bañ a jël alalu jàmbur bañ ko buggul ku ko yab buggul ku yab njabootam moo tax saa bu ñëwee duñ ko fi fekk waaye lii ñu koy defal neex na ko ndax wax dëgg yàlla su ko mënoon kon kenn du ko defal moo koy defal boppam kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm lii nag juróom-ñetti junni la bariwul xam naa ni juróom benn junni yi da nga koy denc booy dem hôpital nga paas ci 10 000 yi nag ginaar booy jënd ginaar olof ngay jënd wala ginaaru seer. ginaar olof kay laay jënd. ba yaakaar ne ginaaru pël nga war a jënd. déedéet ginaar olof la boobu moo gën a neex. ay ca mi ngi noonu mbégte gi moo ñuy dundal ndax dañuy bëgg di bég jaami yàlla yi di bëgg gis ngeen ko mu ngi ànd ak courage bu mat sëkk mi ngi ànd ak xol bu rafet mi ngi ànd ak yëg ak yërmande ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant bonne volonté yi jàppale leen ko te jëm yàlla rek tax am juróom-ñetti junni yaa ko moom
togg ci ginaar